magi Pastef newaguñu kenn toogal ndax dañ ni président Diomaye def ni toog muy dox dafa war a jeex ndax ñun dañoo nekk xale yi dañoo nekk seen royukaay ñu xool nag Waly Diouf Bodiang mi nga xam ne moom moo nekk ci département bi defal ñu teraanga bu rëy ñu won ko ne nag ñun teraanga jooju dafa am lu mu war a àndal ñu ne léegi nañ leen jóg ñu dem uti ji soble uti ji pombiteer ut suñuy këriñ ndax ñett yooyu mënta ñàkk ci tabaski te kaay ma wax leen jigéen ñi lépp luy verdure incha allahu rabbi bu ñu nee tabaski bi des na ñetti fan ku ñëw fii kër Ousmane di nga fi fekk thym yi di nga fi fekk oignon yu rafet yi di nga fi fekk kaani salade bi poivron vert jaune rouge bi di nga ko fi fekk man vinaigre ak lu waay di soxla rek yeboo nga jël sa paan nga ñëw dinañ la duyel ba mu fees laaj beeg lépp dina am fi mais pombiteer bi ak soble bi moom taxaw na te nag ñu ngi ciy woon nag suñu premier client nag kooku mooy kan mooy docteur Diallo teg ci Waly Diouf Bodiang ñu ne leen